Useynu ànd na ak baayam nettali ci moom ay xadiis xare yi baayam xare ginnaaw yonente bi yépp ànd na ci ak moom muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffin Useynu doon ku ñu màggal doon ku ñu wekk mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko ree radiyallahu anhu bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan dem ba bëgg jàmmoo ak Muawiya bëgg jaayante ak moom wàcc xilaafa gi jox ko ko loolu dafa doon lu diis ci Xuseyn xalaatu Xasan boobu jubutoon ci moom daf koo soññoon sax ci xeex ak waa Shaam waaye Xasan ni ko wallahi li ma ittewoon mooy amul néeg bu ma la dugal tëj bunt bi ba ba may noppi ci lii may def bi Xuseynu gisee loolu yi Xasan dogu nag moo tax mu ne cell daldi ciy génn waaye rek nekkul bi xilaafa gi demee ba nekk ci loxol Muawiya radiyallahu anhu Xuseynu ak Xasan ñëpp daanañu ñëw ci moom mu di leen teral teraanga ju mat sëkk di leen yaatal di leen jox di leen may bu rëy am na benn bis mu jox leen $200,000 ni leen jël leen ko man mi may doomi Hind te kenn du leen ko jox ku dul man waaye boobu Xuseynu moo tontu ni ko na nga xam ne nag joxe bi ngay joxe nag joxoo ko ku nu gën bi Xasan faatoo it Xuseynu daf daan ñëw ci Muawiya at mu ne mu di ko jox di ko teral Xuseynu bokkoon na ci armo bi nga xam ni ñoo xeexi woon ca al-Qistantiniya ànd ak Yazid ibnu Abi Sufyan Yazid ibnu Muawiya ci atum 61 ci gàddaay jamono bi Muawiya demee nag ba joxe ndigal ci bëgg feet ak doomam Yazid bëgg mu wuutu ko Xuseynu moom yi bokk na ci ñi gàntaloon jaayante googu mook ibnu Zubayr ak Abdurrahman ibnu Abi Bakr ak Abdullah ibnu Umar ak Abdullah ibnu Abbas ibnu Khaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci ibnu Jarir at-Tabari mu wax ni Mughira ibnu Shu'ba radiyallahu anhu kenn ci saxaaba yi la dafa ñëw ci Muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci woon ko ne ko dafa doyadi ci la muy def mu ñëw jéggalu si ba Muawiya jéggal ko waaye nag bëggoon koo folli bëgg a fal Saïd ibn al-As waaye ànd nay Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëtuwul dana la folli mun leen def leen ndànk dal di sàkk pexe Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibn Muawiya waxtaan ak moom ci ak pal ni ko weew wóor na la ne magi saxaaba yi dem na magi Quraysh yëpp kenn nekkatu seeni doom rekk fi des te doom yooyu ñu fi bàyyi kenn gënu la ci kenn gënu la ci rafet am xel kenn daqu la ci politique man de xawma lu tax lu teye sa baay waxtaan ak nit ñi ci fal la fi bu fi jógee def la nga doon waliyul ahd am na lu teye sa baay mën laa def nga doon waliyul ahd ba bu fi jógee nga mën ko wut Yazid waxtaan ak baayam ci loolu yi moom mu waxtaan ci Muawiya daal di woolu Mughira ibn Shu'ba waxtaan ak moom Mughira ni ko li fi xewoon ci ay jooyoo gis nga ko li fi xewoon ci deret yu ñu tuur ginnaaw Usmaan gis nga te Yazid mii sa doom ji mën na laa wuutu mënoo koo fal sa gannaaw teg ko fi sa gannaaw bu boobaa dana doon làqutukaayu nit ñi sa gannaaw te fitnatu am sa gannaaw kenn du fi tuur deret sa gannaaw te man bu dee wàllu koo fa mën naa la faa féete
ibnu Ziyad mën na laa féete ca Basra kenn ku ci ne ci ñun mën naa taxaw kem kàttanam ba li nga bëgg noonu yi ca saase Muawiya daal di delloo Mughira ca Kuufa ndax nit ak doomam nit ak bëgg-bëggam loolu mu waral bi Mughira joxee xalaat boobu te fekk bëggoon a saxal ak falam rek a tax mu wax ko Muawiya déngi ci daf koo daal di delloo Kuufa ca saase digal ko ne ko na nga tàmbalee yëngutu ci fànn googu ba xam nu ñuy mën a jaayanteeg moom ngir mu mën a wut sama gannaaw man la Mughira demee Kuufa waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy parti Bani Umayya ba fa nekk ci ñu jéem a fal Yazid ci ginnaaw Muawiya waaye ñu ànd ak moom ci loolu ñu nangu ko man Muawiya bind Ziyad rakkam Ziyad doomu Abu Sufyan loolu la Ibnu Khaldun wéral waaye dafa doon doom joo xam ne nag dafa wax ni takk yi ñu takk ci takki jaahil yi jëkk ya te la ko takkoon waaye nangu woon nañu doom la waaye daf ko daan nëbb xam ne loolu moo tax Ziyad lënt ba am na ñu koy tuddee Ziyad ibnu Abihi ñii di ko dàkkantal ci yaay mu bind Ziyad diisoo moom ci mbir moom yi lu ciy xalaatam mu jox ko xalaatam bi mu ko joxee xalaatam Muawiya dogu nag ci bëgg ñu jaayanteeg doom jooju di Yazid ñu jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jógee am la yónnee ci Abdullah ibnu Umar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdurrahman ibnu Abi Bakar moo doon taw Abu Bakar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdullah ibnu Zubayr ibnu Umar wax nañ ne ba Muawiya yónnee ci moom xaalis boobu daf ko nangu waaye nag bi ñu ko tuddee ni ko dañoo bëgg ñu jaayante ak Yazid ngir ëllëg mu wuutu fi Muawiya ibnu Umar dafa wax ne kii li mu bëgg mooy kon ma jaayee ko sama diine prix bu yomb daal di lànk nag ni loolu moom d'accord Muawiya bind Marwan ibnu Hakam ni ko man mag laa te dama ragal ak juuyoo ci xeet wi sama gannaaw ma bëgg leen a tànnal ku ma fiy wuutu sama gannaaw te it bëggumaa def dara te diisowumaa ñoom ni ko lii ma la wax dajaleel mbooloo mi waa Madina boobu ma nga Madina mu Marwan ibnu Hakam ni ko dajaleel mbooloo mi waxtaan ci ak ñoom te lañu lay tontu nga leeral ma ko Marwan jóg dajale nit ñi wax leen ni leen amirul mu'minin dafa amoon yéene tànn ku ko wóotu gannaaw ndax mag la te bëggul ak juyoo di am gannaaw nit ñëpp maas ni ko waaw loolu koy rafet na te noonu bëgg nañ mu tànnal nu te bañ a gàttañu ci tànn gi waaye bi ñu waxee loolu rek Muawiya moom daal dina woo waa Saam fekk waxtaan nañu ñoom ba ñoom ñu d'accord mu woo leen ci ñu jaayanteeg moom ci Yazid doomam war ko fewut waa Saam daal di jaayante noonu mu bind Marwan ca Madina ni ko na jël jaayante gi foofu yi nit ñi jaayanteeg moom ci Yazid war ko wuutu bu fi jóge noonu Marwan dajale mbooloo mi ni leen amirul mu'minin lim gis mooy wuutal fi doomam Yazid te loolu mooy sunna si Abu Bakar ak Umar waaye bi mu waxee ba daaneel Abdurrahman ibnu Abi Bakar jóg ni ko déedéet xanaa sunna Kisra ak Xaysar kay ngay wax waaye Abu Bakar ak Umar jëfuñ xilaafa gi ci seen doom joxuñ fa xilaafa gi kenn ci seen bopp Husayn ibnu Ali daal di jóg moom itam weddi xalaat boobu ibnu Umar def noonu yi ibnu Zubayr def noonu Marwan bind loolu Muawiya loolu mi ngi nekkoon ci atum juróom fukk ci gàddaay ci atum juróom fukk ak benn ci la Muawiya aji ñëw Madina jóge fa jàll Makka ba mu ñëwee Makka yónnee ci Abdullah ibn Umar
di ko wattandikuloo xaaj jullit yi ak indi fi ab ngaayo wala muy indi lenn luy yàq ab diggante Ibnu Umar tontu ko ne ko waaye nag dama bëgg nga xam ni ay xalifa jiitu woon nañu la fi te xalifa yooye am nañu ay doom te it sa doom gënul seeni doom te lii nga def defuñ ko woon bàyyi xam xilaafa gi di ko jox seeni doom waaye dañoo tànnaloon jullit yi lañu xam ne mooy ak tànn loolu la Abdullah ibn Umar tontu Muawiya woolu Abdurrahman ibn Abi Bakar bi mu tàmbalee de wax ak moom mu dogale ko ni ko giñ naa ci yàlla ne li nga wax duñ ko def mbir mii da nga ko delloo mu doon diisoo ci jullit yi mbaa boog danañ ko def mu doon aw ngaañ ji ci sa kanam muy aw xam ba muy wax bi mu waxee ba noppi daal di tëpp woon ko ginnaaw daal di dem waaye foofu Muawiya ñaan ko yàlla ne allahumma kfinihi bima shi'ta yàlla na ma ko fegal ci nu mu la soobe wax nañu ni yàggaatul nit mu faatu moom Abdurrahman moom waaye Muawiya daal di wëlbatiku ci Abdullah ibn Zubayr ni ko yow itam andi ni ko giñ naa ne yow lu ñu dugg yaa leen ci dugal yow dangaa mel ni ak till goo xam ni njàppaan goo xam ni pax moom dugg bu ci génne dugg ci meneen pax ni ko luy sa xalaat yow mu ne ko tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg wax mu ne ko yow Muawiya tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg wax Muawiya ni ko yomu mu ne ko defal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon mbaa nga def li Abubakar defoon mbaa nga def ni Omar defoon Muawiya ni ko lu ñu defoon mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bàyyiwu fi kenn nit ñi ñoo xoolal seen bopp ba tànn Abubakar teg ko ci seen kanam Muawiya ni ko bàyyiwuma fi ku mel ni Abubakar te damay ragal ak juyoo di am sama gannaaw ñu ni ko wax nga dëgg kon defal ni Abubakar defoon ndax Abubakar moom bu muy joxe xilaafa gi daf koo jox kenn ci waa Quraysh ku ko xaw a sori jegewuñ ci ak mbokk joxu ko mbokkam mu ko jege joxu ko doomi boppam bu la soobee nga def ni Omar defoon Omar nan la defoon Omar dafa tànn juróom benn nit ñu bokk ci Quraysh ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñii saa bu ma dajeeg sama borom ku ngeen ci tànn ci ñoom bu ma dajeeg sama borom bu ma laajee lu tax ma teg ko fi la ma koy tontu dinaa ko xam Muawiya ne ko amoo leneen lu dul lii rek li nga bëggoon a wax mu ko leneen yoruma leneen lii rek la bëggoon a wax mu gestu ñu ne leen yéen nag ñu ne ko li mu wax moom la ñu wax mun leen nag déglu leen ma tuuti bëgg naa leen wax tuuti nit bu la avertise wàcc naa yow yéen saa bu ma taxawee ci mbooloo mi wax ngeen di ma wedd ci kanam mbooloo ma di ko muñ di leen jéggal maa ngi nii nag di bëgg a wax kàddu goo xam ne kenn ci yéen bu ci tegee benn baat bakkanamam ci xott nit nag daa war a jéem a aar boppam daa war a jéem a protéger bakkanam boppam daal di woo kilifa gardien yi ñu teew ñoom ñett ñooñu mu ne ko maa ngi bëgg génn ci mbooloo mi am wax di ma bëgg wax ñett ñi kenn ku ne ci ñoom na nga indi ñaar ñu séq ko ñaar ñooñee ku ci ne na nga ko jox jaasi su ma waxee ba daaneel ku ci dolli benn baat moo xam baatu dëggal la mbaa baatu weddi la nañ ma dëggal la am la nee na bismillah daal di yéeg ci minbar bi